kon ñi ngi sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne dafa araamal tooñ ci boppam def ko muy li mu araamal mooy lu mu tere ci jaam yépp di ko seedeel ne moom yàlla moom moo fi ne mooy buur bu wét ci péyam boobu waaye di seeg ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak képp ku fas yéene jaar ci jubam googu. mbokk yi yàlla mi wax ci alxuraan ne xam leen ne yàlla négligé wul tooñkat yi ak lu ñu mën a am ci àddina jay la waaye yàlla leen di bàyyi xel lool di leen xaar ci bis ba. kon jaam yàlla yi xam leen ne tooñ dafay ñëw ci jaam li koy waral mooy jaam boo xam ne xolam dafa lëndëm ba xam ne dootul mën a sax ràññee li muy def. tooñ nag bàyyi na ay forme nit ki waaye tooñ bi ci jëkk te gën jee rëy mooy nga tooñ yàlla. nooy tooñe yàlla nag mooy nga ne nga koy utal ay dendaale maanaam bokkaale yàlla mooy tooñ gën a rëy. moo tax yàlla ne inna shirka la zulmun azim mu ne bokkaale day tooñ gu rëy rëy la. nit ki tim ni muy tooñe yàlla muy tooñ gu rëy mu war ko moytu nag ci forme bu maa nag bokkaale yàlla dafa bari lool bokk na di ko utal ndenn wala yaakaar ci njariñ wala leneen loo xam ne pouvoir yàlla la nga jox ko keneen ku dul yàlla loolu moom la yàlla ne du ma ko baal kenn. nit ki tim dina tooñ boppam ni ngay tooñee sa bopp mooy lan mooy ngay def jëf yoo xam ne da lay dugal ëllëg sawara kon di nga tooñ sa bopp lool. mel ne ngay sori wéetal yàlla wala ngay def ay bàkkaar yu mag wala yu ndaw di ko xeeb wala ay mooy yàlla yoo xam ne daf lay exposé ci mbugalu yàlla di la xañ àjjana ëllëg loolu la doomu aadama mi di tooñee boppam. bokk na ci tooñ sa mbokk moo xam jullit la wala du jullit mais tooñ kaneen loolu nag dina am ki si gën a bari ñu koy négliger mooy di jëw nit ki wala ngay dox di yàq deram di ko rambaaje pour relation yi famille yëpp di tas wala ngay am ay njorte yu ñaaw ci nit ñi toujours rek yaa ngi lu bon rek ngay xaar ci nit ki tout lu mu defee rek nga naa kii am na lu ko waral loolu lépp dafa nekk ci tooñ yoo xam ne làmmiñ koy def te mu nekk ay tooñ yu rëy yoo xam ne day nekk kiiraay sa diggante ak yàlla nangu sa ñaan. bokk na ci tim ngay fexe ba sa doole wala say pexe nga jël ci àqi doomu aadama yi wala ngay indi accusation yoo xam ne doo ko teg ci dara lu mooy ci mbañeel wala nga bëgg lekk seen alal wala nga leen di agressé ci seen i der fu ñuy waxee ci ñoom lu baax nga ne xanaa yéen di ngeen ko xamul di wax lu bon ci moom ak yeneen yi nga xam ne tim doomu aadama yi daf koy def. bokk na ci tim ci tooñ yooyu ñu di war a moytu mooy nga tooñ sa société. nan ngay tooñee sa société mooy li nga xam ne ñépp a ko bokk ngay fexe ba muy yàqu respecté woo mbedd yi bool ni xeetu tuuti si am ndox respecté woo édifice public yi saa boo meree yàq ka respecté woo daal loo xam ne ñépp a ko moom bu dee lële sax xëy na boo tooñee nit daf naan la baal naa la waaye li nga tooñal société yi moom xawma kan moo la koy baal loolu moom bàkkaar bu rëy la ca yomal xiyam lu nit war a moytu. bokk na ci tim ci tooñ société bi mooy fonctionnaire boo xam ne wala liggéeykat boo xam ne ak fu ma liggéeyee dañ ko jox ay liggéey moo xam mairie bi la ngay def extrait nga koy yeexamtal lu ne rek mën na laa négliger ba nga tëj si bureau doo def liggéey boobu ba ngay tardé nit ñi loolu tim bokk na ci tooñ gu rëy goo xam ne fonctionnaire yi wala liggéeykat yi dañ koy def ci société bi ñu lay fay te lu xew rek jaral na la nga sacrifier liggéeyu doomu aadama yi ak lañ fa door di leen rangloo ba ñu sonn loolu tim tooñ bu rëy la. lépp loo xam ne da nga koy def muy am loraange bu jëm sa société xamal ne tooñ gu rëy la. bokk nag ci li ci gën a tar ci tooñ yi mooy tooñ sa dëkkandoo parce que dëkkandoo dafa am àq yu rëy yoo xam ne boo ko tooñ ko dafay feddaliku dafay rëy lool. bokk na ci
tooñ boo xam ne mën na dox ci diggante way dencante yi te duñ ko seetlu loolu tim muy tooñ yoo xam ne dañ ko war a moytu lool. wala ngay tooñ nit ñi di nangu seeni suuf wala nga leen di accuser wala ngay def leneen moo tax te na nga xam ne tooñkat ku ñu tooñ moom nit la koo xam ne yàlla dafay nangu ñaanam boo tooñee nit mu julli ñaari rakk lu mu ñaan yàlla def ko yonent bi daf ne boo tooñee yàlla dafay waat ne maa ngi waat sama teddange di waat sama màggaay ak sama doole yow de dinaa la dimbali donte sax du léegi wala baax daxiin bul jàpp ne gisuma la lii ma tey tooñ nan la jaaxle nga ñoo la ëpp ay pexe ci àddina ëpp la ay relation yaakaaroo kenn ku dul mel yàlla nee na maa ngi waat ne yow dinaa la dimbali muñal rek. kon yow tooñkat bi xamal ne aji tooñ ku ñuy tooñ yàlla dafay nangu ñaanam bokk na ci li koy firndeel benn xadis wala bu ñuy wax benn xissa bu ñuy wax ne dafa am ku ñuy wax Amr ibn Nafel dafa am benn jigéen bu ko accusé woon ne que da nga jël maanaam sama suuf xëy na dañoo diggaloo ay tool mu nekk di nga jël une partie ci samay suuf ban demee ci kii àtte muy Marwan ne que mu nekk Saïd loo xam ci lii mu nekk ndax man ñeme naa jël suufu nit ginnaaw ba ma déggee li yonent yi wax mu nekk lu yonent bi wax mu nekk yonent bi nee na ku jël tuuti ci suufu nit yowmal xiyaam yàlla daf koy gas ba ca juróom-ñaari suuf mu yan la ko kon yaakaar naa ne ku jël kilomètre wala 10 mètres jàmbur xam naa ne di nga sonn yowmal xiyaam mu ne mu yan la ko la ñuy at jaam yëpp yaa ngi ko yenu Marwan bi mu waxee loolu kii àtte ne kon de yow comme nga yaa xam lii dootuma demander benn preuve Marwan ne su fekkente kii li ma accusé dëgg la yàlla maa ngi lay ñaan balaa génn àddina na nga jël ay bëtam te na nga ko rey ci suuf si may wax. ndaw si continuer ay at avant muy dee yàlla jël muur bët ya muy dox sa tool ba daanu ci am kan sa kan moomu la dee mu yàlla nangu na ñaanu Marwan ci moom. kon ñaanu ku ñu tooñ nit ki daf ko war a moytu moo tax Abu Zar al-Ghafari wax na ci benn xadis ne xadis xursi mu ne yàlla nee na yéen jaam ñi araamal naa tooñ ci sama bopp araamal naa ko si yéen kon nag bu leen tooñante bu leen tooñante yonte bi ne ñett a ngi yowmal xiyaam man maa leen di plaideel ku leen tooñ bu ëllëgee mën nga amal affaire bokk na si ñooñu nag mu ne koo xam ne da nga liggéeyloo benn nit moo xam lu ma doon tool la loo ko ma liggéeyloo ngeen d'accord ci prix moom mu def ca la ko war yow nga koy nigal bañ ko fay. bokk na ci loolu tim li ñenn ñi di def ndax juumte jigéen bu am liggéey bu bare bari am fóot masalan fóot mi jaaxal ko mu xam ne bu fayee fóotkat bi day cher mu waxaale benn nit ne bindaanam la ñu waxaale weer nga jalal ko fóot ma mu fóot ko paase ko ba pare am ñaari fan nga ne ko dàq naa la daal koy limal nag jour yi moo xam ne léegi doo ko fay vraiment dara loolu nag ay àq yu réy la yoo xam ne tamit naka suñu mbokk yi di moytu. barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa dafaani wa ayyakum bil zikri hakim. kon ginnaaw bi ñu sante yàlla di ko wéetalaat ci nguuram boobu yàlla moom de moo ñu traceel yoon wi nga xam ne buñ si jaaree dina na am texe ci àddina am texe ci àllaaxira te loolu nag mooy lan moo ñu jàpp ci diineem ji te ragal ka di ko bàyyi xel ci fu ñu mën a nekk bu ñu wéetalikoo kon jaamu yàlla yi na ngeen xam ne dafa am ñoo xam ne léeg-léeg même bu seen mbokk wala seen xarit tooñee il préfère taxaw ci côtéem pour dimbali ko ci crime yi mu nekk di ko defal ay seede wala leen kooku nag boo ko oywee di ko conseillé di ko yedd def naan la yonente bi moo ne woon dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee xalaat naa ne kooku su continuer xadis bu wér la waaye yonente bi dafa wax ne dimbali sa mbokk bu tooñee mais dimbali ko buñ ko tooñee saxaaba yi posé ko question ne ko waaw xam nañ de buñ ko tooñee ni nga koy dimbalee mooy nga ànd ak moom xeex ba mu jot ak xam
waaye moom nag bu tooñee nu ñu koy dimbalee mu ne nga téye ci loxoom. téye ci loxoom mooy lan nga am courage yu nekk yow yaa tooñ fexe combattre ko ba mu bàyyi tooñ googu loolu mooy nu ngay noonu koy dimbalee waaye doo ànd ak moom ca tooñ nga muy tooñ su ko defee yéen ñëpp yéenay wéeru loolu yàllay sànni sawara. kon nag jaam yàlla yi nañu ragal ñaan ak ku ñu tooñ te xam ne diggante ak yàlla amul dara lu fay dox comme ni ko yonte waxe ne ñettaa ngi yàlla day nangu seen ñaan imaam bu maandu ak kuy oor ba muy dog ak ku ñu tooñ mu ne ku ñu tooñ day yàlla dafay yéegal ñaanam ca kaw asamaan ya ubbil ko bunti asamaan yëpp naan ka maa ngi waat ne dinaa la dimbali. kon jàmm yàlla yi tooñ perte bu rëy la ci àddina ak àllaaxira te dafay waral merum yàlla dafay waral jaam bi ñu dàq ci yërmande yàlla te cause la boo xam ne liy xew ci société bi ci ak mbañeel nit kenn ko ne jàpp sa bopp sa morom ennemi kenn wóolul kenn yaakaar naa li gën a waral mooy tooñ dafay tax corruption ak yàqute tas ci kaw suuf si parce que kenn du wóolu kenn kon ñu ñaan yàlla ci kàntanam yàlla nañu yàlla dimbali ci tooñ kon képp koo xam ne am nga koo tooñoon nga xam ne bàkkaar boobu parce que ñett moo am bi nga bokkaale yàlla li ngay fexe ba yàlla baal la mooy nga wéetalaat yàlla sellal ko tuub bokkaale googu bañet see dellu mukk yàlla baal waaye nag boo tooñee sa bopp ci ay bàkkaar yoo def loolu tim mooy lan nga bàyyi bàkkaar yooyu wéet réccu wàccaar yooyu ne dootuma ko def mukk yàlla baal la mooy tooñ sa bopp waaye tooñ jaam doomu aadama yi nag da ci njëkk mooy nga reconnaître am grandeur u ne ka man maa la tooñ baal ma baneen bi mooy boo jëlee ci moom ak xam nga nekk sawaay kat lii maa ko jëloon ci yow waaye dama juumoon mi ngi nii yaakaar naa ne nga delloo ko fii ci àddina moo gën yawmal xiyaam mu taxaw di ko laaj bis boo xam ne yow amoo fa marchandise li nga am mooy lan soo amee sa lu baax yàlla jël ko fay ka su fekkente amoo dara ci lu baax yàlla jël say ay bàkkaaram yan la ko ba nga fees del mu sànni la sawara kon yàlla nañu yàlla musal si tooñ tënk ñu si ak jub ibadallah inna allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wal fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun yaghfir li wa lakum wa li sa'iril muslimin